asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax di leen ngeen del jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi la ñuy ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte ba la ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like loolee kat dina gën a yokku doole chaîne bi ñu tàmbale ko différentes listes yi nga xam ne vraiment ñu koy fësal nag Algérie ci lu yàggu dara comme nañ ko fësalee ci kayitu xibaar yi vraiment fësal nañ seen liste de 27 joueurs et que le grand absent ci liste boobee nag mooy Saïd Benrahma le joueur de West Ham de même que Nigeria bi nga xam ne ak Algérie vraiment quoi qu'on dise bokk nañ ci favori yi Nigeria nag vraiment avec des joueurs vraiment talentueux ndax mën nañ ci nemmeeku le tenant en titre ci Ballon d'Or bi nga xam mooy Osimhen Victor Boniface foofee ci Leverkusen waaye nag ki nga xam ne wóoluwuñu ko nag mooy Jérémy Morphy bi nga xam ne ma ngay doxal foofee ci Nice. Instant Foot moo fësal xibaar bi Marseille buñ moyul kat ñu dara gën a am jafe-jafe ndax kat ñàkk nañ juróom-ñetti jours yam dinañ doxale ci CAN 2023 boobee ñu mën ci lim ko ci mani Pape Gueye Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye Azzedine Ounahi ak naataango marocain bi mooy Ahmed Harit ñaari camerounais bi mooy Simon François Régis de même que le Congolais bi mooy Chancel Mbemba voilà nag bankuñu seen ay loxo ndax ñoom ñi ngi préparé seen mercato hivernal pour mën a pallier dem ñooñee ci foofee ca Côte d'Ivoire bëgg nañ recruter kenn mooy Sousso ma ngay doxal foofee ci Séville de même que algérien bi kon kenn wóolu ko muy Saïd Benrahma ca West Ham waaye li ñuy sàkku ci club anglais boobu muy soxandikoo ci équipe mooy ñu abal leen ko ba saison bi jeex. ñaari club français yi nga mooy Stade Rennais ak OGC Nice bëgg nañ kat ñu abal leen voilà benn prêt bu 6 mois kii mooy Thilo Kehrer am na jafe-jafe foofu ci West Ham amul temps de jeu ci noonee kat club bi voilà buñ mayul mën nañ ko abale mu dem doxal waaye du ñoom dong ndax aussi Francfort club allemand boobee bëgg nañ ko indiwaat foofu ci Allemagne mu doxal waaye toujours kat li ñuy sàkku ci West Ham mooy ñu abal leen ko. Besiktas dakkal na contrat bi doxoon ci digganteem ak Ivoirien bi mooy Eric Bailly waaye nag heureusement pour lui ndax Fabrizio Romano ma ngay fësal xibaar nag ginnaaw gi bañ dakkalee contrat boobee Villarreal que léegi ñu amal déggo mu dem doxaliwaat fa ndax daan na fa joŋante pour rappel ndax kenn mooy Marcelino voilà moom moo bëgg kat Ivoirien boobee ñëw utu ki nga mooy Matteo Gabbia bi nga xam ne dafay delluwaat foofee ci AC Milan. jàpp leen tur bi bu baax a baax muy Mohamed Amoura benn crack algérien la ma ngay doxal nag foofee ca Belgique club bi mooy Union Saint-Gilloise ci noonee club yu mag a mag ñi ngi ci ginnaaw mën na ci lim lu ci mënee Wolverhampton ak club bi nga xam ne mooy Olympique de Lyon bi nga xam aussi ñu ngi ci jafe-jafe pour rappel moom wóolu nañ ko ci leen mooy kan bi kon nañ ko xaar voilà ci joonte yi ñu xool de quoi il est capable. fekkee ñu ngi koy xaar ci CAN boobee waaye buñ mayul duñ gis Burkinabé benn mooy Ahmad Traoré ndax lañ fësal ci kay yu xew mooy que dafa amee tawat bu ñu naan malaria club am mooy Bourg moom moo fësal xibaar boobee ba tax actuellement que voilà mi ngi hôpital di amal ay fajoom kon voilà bokkam ci CAN bi nag dala leeragu ci Manchester City ñoom nga nag ñu ngi yokk seen intérêt pour mën a jënd kii mooy Kimmich mu mën a bawoo foofee ca Bayern Borussia Dortmund ñoom ñu ngi préparé benn offre bu am solo lool mën a jënd Dan Goré jàpp leen milieu central 19 ans la ma ngay doxal foofee ca Manchester United xibaar boobee Football Insider moo ko fësal mel kay xibaaram Tottenham ñi ngi xalaat kii mooy Joe Gomez xam ngeen ne moom temps de jeu mu ci lay dara c'est les Reds ci noonee kat bëgg nañ ko indi foofee ci c'est les espoirs mu mën a renforcer seen secteur défensif ndax am nañ fay jafe-jafe lool. bu fekkee bëgg nañ ko indi mu doxal waaye nag voilà nag dañuy mujjee jaay ki mooy Hugo Lloris bi nga xam ne bokkutu seen ay plan ci noonee kat dañ koy jaay club États-Unis bi nga xam ne mooy Los Angeles FC. vraiment nag lépp yemb na ek sax dina fa xaar benn contrat bu benn at beneen bi option lay doon bu soxandikoo ci Fabrizio Romano Arsenal piste nañ joueurs yi may bëgg lim nii bu doonu ci mercato bi jublu muy hivernal séntu leen ko mercato d'hiver d'estival mooy que au mois de juin ci noonu mën nañ ci lim ko ci man ni Zubi Mendy le joueur de Real Sociedad club yu mag ñi ci ginnaawam kii mooy Douglas Luiz le Brésilien d'Aston Villa Ivan Toney bi mi voilà mosu ñoo jug nekk ci ginnaaw waaye club ba mi ngi laaj lu tollool 120 millions d'euros wala boog 110 et que Zorel Hato de Ajax ak naataangoom néerlandais bi mooy Matthijs de Ligt de Bayern ak Alma bi nga xam ne mooy Nico ma ngay doxal foofee ca Dortmund. ki nga xam ne mooy manager bu Fulham di Marco Silva ñu ngi fësal naan kat déggoo dafa am ci yenn ay club pour ñu mën leen jaay seen portugais bi nga xam ne moom mooy João Palhinha waaye moom ci ay kàddu mu ne nag vraiment jotaguñu benn offre bu bawoo ci benn club kenn ñëwul jege si leen kat naan bëgg nañ kat ki nga xam ne moom mooy Palhinha ba tax actuellement kat ñoom kat voilà li aju ci dañ koy jaay
àddooguñ ci Newcastle wala bokk les Magpies ñu ngi yokku nag seen ab intérêt pour mën a jënd kii mooy Calvin Phillips bu fekkee nag dafay boobu fa fekkee Man City waaye nag dañuy bëgg ñu abal leen ko. Juventus de Turin aussi ñoom ñu ngi ci waxtaan ak Man City bu ñu soxandikoo ci sa Telegraph bu ko defee aussi ñu mën leen jaay wala bokk ñu abal leen le joueur anglais bi mooy Phillips. et que jàpp leen Newcastle ñoom ñu ngi ci woon ubbi wàllu waxtaan. ak yéen mooy David De Gea am ngeen actuellement benn agent libre kon am na sañ-sañu dem doxal club bu ko neex ndax kat liñ fësal kéeru képp mooy que Pope kat seen gardien boobee depuis que ba mu amee gaañu am nañ jafe-jafe Erik ten Hag mu ne jour yi muy bëgg lim ni kat voilà dañ leen récupérer nag ci diggu janvier mooy que mois bu xaajee muy Mason Mount Casemiro Lisandro Martinez Malacia Harry Maguire kon loolee vraiment nag lu mucc ayib la pour le club des Red Devils. et que Manchester United boobee dañoo gàntal waa Xetafe bi nga xam ne kat dañoo teg ci table 40 millions d'euros bu ko defee kat ñu mën leen jaay définitivement kii nga ne mooy Mason Greenwood ndax actuellement mu ngi fay wane boppam ci ay performance am waaye club bu Erik ten Hag boobee da leen gàntal na leen déet wala bu ñu soxandikoo ci sën. Aston Villa dañoo jël ndogu ne dañuy gàddi kenn mooy Clément Lenglet ba saison bi jeex Cristiano Ronaldo mu réagir nii ndax moom kat kuréel biir mooy FFHS dafa fësal kat top 10 yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci atum 2023 ka mu teg ci kaw mooy Erling Haaland deuxième Mbappé troisième Messi kon benn portugais dongu de la ñeme ko ci top 10 bi mooy Bernardo Silva mi ngi ci 8e toog bi. waa Real de Madrid jox nañ ab kenn mooy Kylian Mbappé bu ñu soxnikoo ci këyitu xibaar yi mu répondre voilà mi janvier la ñu fësal ndax proposé nag benn salaire net de 26 millions d'euros et que prime de signature 130 millions d'euros rien que mu ñëw doxal c'est le club merengue bu ñu soxnikoo ci The Marca kon app nag lañ ko jox xool ba xam moom lan lay dogal ndax kat voilà contrat dafa jeex ci mercato hivernal bi waaye ki nga mooy Fabrizio Romano moom nag dafa gën a indi ay leeral mu ne Kylian Mbappé moom nag voilà du quitter benn yoon Paris Saint-Germain ndax français bi nee na kat dafay concentré ci deuxième partie de la saison avec le club de la capitale bu ko defee kat trophée yi nga xam ne club bi kat am nañ yaakaar que dinañ ko jël loolee mu mën leen ci indi ndimbalam. Vinicius Junior Arda Güler Eduardo Camavinga Dani Carvajal ñoom ñëpp ñëwaat nañ ci entraînement bi avec waa Real de Madrid Jude Bellingham bi nga xam ne mooy l'homme en forme mu nekkat David Beckham benn icône la benn royuwaay la jàpp leen bu baax même bu newul ci biir terrain de waaye ci biti aussi li muy def lu mucc ayib la ba tax na kat moom mi nga xam ne ma nga ca Inter de Miami vraiment benn modèle la pour Jude. Carlo Ancelotti moom jàpp leen bu baax xaatim na contrat buy dem ba 2026 avec les merengues comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi jàpp leen bu baax kon moom kat yàq na yaakaar waa Brésil yam da doon nañ ko xaar foofee ndax dañoo xaar contrat am jeexkat vraiment mu ñëw utali foofee avec la Seleção ndax xibaar yu bëri doon nañ ko fësal waaye presque dafay am wóolutu ci technicien italien boobee mu wéelee voilà toog ci baawu merengue yi. et que loolee nag benn choc dëgg la def foofee ca Brésil ndax kat média bi ñu ngi mën naa ne kat xibaar bu bëjee leen jëlee kaw ndax amuñu woon yaakaaruñu woon nag ki mooy Carlo Ancelotti dina xaatim contrat ndax kat doon nañ lim nag bés bu fa waroon jógee kat ki mooy Xabi Alonso mi ngi ci ginnaaw wala boog Zinedine Zidane waaye ñooñee faw ñu patient ndax Carlo Ancelotti dafay wéyale avec les merengues. président Atlético Madrid bi mooy Cerezo moom kat mi ngi àddu ci mbiru ki nga mooy Joao Félix mi ngi fàttali ne kat dañ ko abale foofa ca Barça et que sax dina fa delluwaat bu fekkee nag bëggul continuer ak ñoom voilà yeneen club bu ñëwee présenté yeneen offre dinañ ko jébal ndax xam nga ne digganteem ak Simeone voilà nag xaw na ñagas et que Barça nag seen premier tànn pour jënd ak jaay ci mercato bu jublu nii muy Douglas Luiz dinañ def le tout dajale ay koppar yu tokk bu ko defee kat ñu mën a recruter le milieu terrain brésilien Sport moo fësal xibaar boobee. Victor Roque jàpp leen baax yegg na foofee ca Barça et que voilà amoon na saafonte ku ci mën a saba ak ay naataangoom ci kàddu mu ne Barça nag mooy club bi gën a xarañ ci monde bi et que loolee vraiment benn rêve la woon mu dem doxal foofee ku ci mën ni Rafinha daan nañu waxtaanee lu ci bëri ci voilà lu mucc ayib ci club Blaugrana boobee Ange Postecoglou mu ne nag européen yu bëri dañoo jàpp ne Europe bi moo gën a am solo alors que demeewul noonu ndax li nga ne mooy Coupe d'Afrique. de même kay coupe d'Asie loolee aussi lu am solo la ca ña nga xam ne ñoo koy jogante vraiment loolee la ñuy xaar coach yu bëri yëkkati kàddu yu ni mel ndax faw ñu jox cër suñu compétition bi ndax kat bu newul ndax jàpp nañu sax mooy 3e compétition au niveau mondial avec beaucoup de stars pour rappel. liste bu Aliou Cissé bi fësaloon nañ ko waaye dañ si ñëwaat ci noonee vraiment 27 jours la woolu et que 15 ñooy champion d'Afrique et que 10 nag ñu guléet la ñuy découvrir li nga xam ne moom mooy joŋante bu ni mel
avec 3 gardiens sans surprise ki nga mooy Edouard Mendy Mody Diaw Seny Timothée Dieng ku ci teg ci kaay mën nga doxal bu baax vraiment wane sa bopp waaye nag sans vraiment c'est indiscutable sax ki mooy Mendy l'homme en forme bi nga mi ngi wane boppam moom la ngi teg ci kaay et que sax ñoom ñoo daan pour rappel 1-0 ci Saudi Pro League bi kon bi mooy 11e clean sheet am et que 9 défenseurs la Aliou Cissé convoqué ki nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly ñu desandi ci moom ndax club bi nga xam ne mooy Al Hilal ñoo daan ñaari bal ci dara loolee moo leen may ñu wéyalekat di doon leader avec 53 points rawee 10 points kat waa Al Nassr bi nga xam ñi ci ñetteelu toogu bi. waaye jàppale Al Nassr boobee dinañ jonte ce samedi contre Al Tawoun à partir de 18h GMT et que novice mooy ku bees ci tanière bi mooy Niakhaté Ndiaye ak Ismaïla Jacob vraiment ñu souhaité leen bonne CAN de même que Formose Mendy ci milieu terrain bi voilà 8 joueurs la convoqué ki nga mooy Lamine Camara une première pour l'excellent joueur de merci bi ñu koy xaar ci jowante yooyu ek nag li nga xaar ci al tactico mooy nga mu dégal ñu ko ci digg bi mooy doxal ndax benn joueur bi vraiment confirmé de quoi il est capable avec des expérimentés ko ci Manchester Kouyaté Idrissa Gana Gueye Nampalys Mendy xam nañ dernière bu baax a baax Pape Gueye la revenant moom yam taal tegoon na kay daan naam jowante yim amal bëriwul waaye xam na tanière bi bu baax a baax kon dafa ñëw rek bokk et que jàpp nañ ci kaw nag vraiment moom il a été récompensé de ses performances muy Abdallah Sima buñ ko wóolu woon loolee kan mooy doon scandale waaye heureusement ba Aliou Cissé a compris cela comme doxalilu woon nu ni mel ci mondial bi ndax Habib Diallo doon na wane boppam mais il a préféré amener ki ngeen mooy Bamba Dieng cette fois-ci El Tactico a compris que seules les performances comptent pour être convoqué dans la tanière et en compagnie de Ndiaye Nicolas Jackson et que voilà Ismaïla Sarr Sadio Mané Boulaye Dia et que nag foofee nañu taxaw ndax joueurs yi am nañ gaañu Aliou Cissé kat dana mi ngi déggante ak joueurs yi waaye est-ce que déggante ak staff médical bu club bi ndax Boulaye Dia dina toog 4 semaines waaye lu ci mënti am ñun ñu ngi taaxi lu xool ba xam nu wane di mujjeeti gëtëm ndax xam ngeen ne kan bi weesu tàmbali woon nañ ko ay jafe-jafe ak ay coronavirus kon ñi nga xam ne voilà ñi ngi fi dañ leen wóolu bu ko defee kat ñu mën a utu ñi nga xam ne voilà duñ mën a jogante et que au cours de la compétition dinañ leen mën a récupérer bu baax a baax ñu nekk est-ce que dinañ nekk en forme loolee nag lañ leen ñaanal waaye ñi nga xam ñi ngi fi bu doonoon Abdallah Sima Nicolas Jackson wala Habib Diallo ku ci nekk bi ko jege ci kaw mën nga doxal gaay et que pour jeexal la syndrome tenant titre bi am ne bara saa bu ñu waatee ci CAN bi dañ ko éliminer dès les premiers tours Algérie en a payé les frais ci CAN bi weesu et que nag tàmbaliwul léegi ndax 2017 tàmbali avec waa Égypte waaye nag espérons que loolee voilà nag duñu topp ndax avec cette benn génération bi nga xam ne depuis des années Aliou Cissé mi ngi ciy liggéey 2017 Sénégal génn premier tour wala sax du qualifié ci CAN bi ñu dem ba ci quart de finale 2019 dem finale dem qualifié sax mondial vraiment CAN 2021 ñëw gàddu raay bi avec cette constance et que CAN 2023 bi kat dañuy yaakaar ci ñoom mooy ñu gàdduwaat raay bi ndax gis na benn groupe bu homogène que yaa cohésion am na dimbalante seen biir et que déggoon nañ ñi nga xam ne yàgg na ci groupe bi ñi ngi épaulé seeni jeunes ay frères pour ainsi dire que loolee kat mi ngi wane ba Aliou Cissé liggéey bi nga xam ne vraiment def na ko fii et que farak jëmb na ko fii loolee lu mucc ayib la et que Sadio Mané de retour et que actuellement grande forme ñaana ko rek jàmm lenn bañu ko daan ndax kat ce samedi mooy dernier match am bu ko defee kat mu mën a retrouver ses coéquipiers mën a dugg ci wàccaay kon gars yi ñu ñaanal groupe bi bu baax a baax ñu dem gàdduwaat raay bi foofee ca Côte d'Ivoire.